mbokk yi ànd ak ñun ci Mouhalim Info fukki waxtu ak ñaar jot na fële ca Banda Fassi ca Kédougou, Médina Yoro Fula ca Kolda, Wakam ca Ndakaaru ñu fas yéene leen indil xibaaru biir réew mi tey ji ci àjjuma ji dëppoo ak fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai ci atum 2024. Cheikh Fall ci faram-fàcce gi. ñu doore xibaar yi ak mouvement des forces vives de la nation F24 ñoom ñi nga xam ñoo taxaw jonn ngir xeex ñetteelu mandat fi ci Sénégal ginnaaw bi ñu janloo ak taskatu xibaar ci àllarba bi ñu génn ñu ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ni bi mooy fitna bi am te dara waral ko lu may li nga xamante ni teg nañ ko ci kaw kii di Ousmane Sonko. ñoom sax dañoo fas yéenee génne xeex bi bitim réew ñoom ci boppam ñi ngi ginnaaw bi ñu ñaawloo bu baax a baax lépp loo xam ne fitna la te amoon ci jamono ji ñu génn maanaam jàppante yi amoon ci jamono ji ñu génn ci fukki fan ak juróom jàpp fukki fan ak juróom benn ci weeru mai bi ñu ne ñoom ci boppam ak li nga xam ne yàqu na fi ci ay bagages yëpp ñoom ñu ñaawlu ko bu baax a baax a baax di xam ni da kenn waralu ko rek ndey ji mbili ji mooy kii di njiitu réew mi di président Macky Sall. ñoom sax ñi ngi wax ni fas yéene nañoo jébbal bataaxalu kalaame ci këru attekaay yi nga xamante ni ñoo gën a mag te nekk ci àdduna bi kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Tine moom mi nga xam ne moo jiite parti bi ñuy wax l'union sociale libérale moom ci boppam nee na Amnesty International ginnaaw ñoom bi ñu tàmbalee ba fexe ba am ab mbooloo moo xamante ni bi ay avocat la maanaam ñuy layool ngir ñu càmbar fukki bakkan ak ñeent yi nga xam ni wàccoon nañ liggéey ci ca jamono ca fitna ja amoon ca atum 2021 ñu dolli ci ñett yi nga xam ni wàccaat na ci fan yi ñu génn ñoom fas yéene nañoo déposer li ñuy wax plainte fa la nga xam ni mooy CEDEAO ñoom sax ñi xam ne ni bàyyiwuñu fenn maanaam fàttewuñu benn yoon li nga xamante ni bi mooy li xewoon fële ca Ngor ñoom sax wax nañ ni dinañ fexe dinañ kalaame ba tey dinañ kalaame fële nga xam ne mooy mbootaayu xeet wi ñu koy wax Nations Unies waaye tamit dinañ fexe ba képp koo xamante ni bii rek da ngaa toogal sa réew fii ci Sénégal ñoom dinañ dox sol seen dàll ak ba foofu kalaame li nga xamante ni moo xaw fii ci Sénégal ñii di waa F24 ñi ngi woo mboolem askan wi ngir ñu taxaw jonn fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir amal ay yëngu-yëngu yoo xamante ni bii ci jàmm lay ciy dox ngir jàkkaarloo ak ki nga xamante ni bu mooy njiitu réew mi Macky Sall ngir li mu bëgg mu deltu ci ginnaaw ngir li ñeel ñetteel bi mandat fii ci Sénégal ñu ngi xamal sax ba tey ñoom F24 ñu ngi xamal ba tey ni dañoo bëgg ñu bàyyi ci lu mu gën a gaawe ñi nga xam ne jàpp nañ leen te ñu nekk ci kaso yi te dara taxul ñu jàpp leen lu dul li nga xamante ni mooy li ñu nekk ci ay parti politique ñi ngi wax tamit nguur gi mu dakkal li nga xamante ni moom lañ jàpp ni dañ koo jël jëmale ko ci Ousmane Sonko muy naqar ak tiis yoo xamante ni teg nañ ko ci kawam ñu bëgg nag lii nga xam ne mooy atte bi war a dox ci moom digganteem ak kii di Adji Sarr mu doon atte boo xamante ni bii bu jubla te ñu yemale leen ñoom ñëpp. ci fitna yooyu sax la ñuy desandi fitna yi nga xam ni moo amoon fukki fan ak juróom benn ci weeru mai bi ñu génn fële ca kër Mbay Fall te ñu faatoon ci kii nga xam ni mooy Pape Amadou Keita ginnaaw bi mu faatoo ñu yóbbu lii di ab néewam fële ñuy wax hôpital général Idrissa Pouye de Grand Yoff ngir amal fa li nga xam ne mooy autopsie ginnaaw bi autopsie bi génnee nag ñu ngi xamal ni li ko faat dafa dugg ci biiram ba génnaat moom autopsie bi ñi ngi ko signé fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai bi ñu génn ci atum 2024 mu mel ni kii di ministre bi yor wàllu biir réew mi te ñu koy wax Antoine Diome moom ci communiqué bi mu njëkkoon a def maanaam bataaxalu yëgle bi mu njëkkoon a def waxoon na ni kii di Pape Amadou Keita li ko faat arme blanche la maanaam xeeti paaka. ba tey ci xibaaru biir réew mi ci Mouhalim Info donte ne dàq nañ atte bi doxoon ci diggante kile di Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai ñii nga xamante ni ñoo farandooy Ousmane Sonko yi ñi ngi taxaw jonn takkatoo doon benn fële ca Casamance ngir aar ki nga xam ne moo di seen leader ñi ngi xamal sax ni école yi tëj nañu leen ñuy fàttali ni dimanche bi bala ñu génn ba nëga ni ñii di farandooy Ousmane Sonko dañoo taxaw te ñi ci ëpp di ay ndaw dañoo taxaw jonn wër li nga xamante ni mooy këru jaraafu Casamance te dafa mel ni taxawaay boobu tey lañ ci gën a dogu Casamance sax la ñuy desandi ginnaaw bi mu toogee ay bis yoo xam ni teguñu ko gët kile di Ousmane Sonko mujj na génn saafonte ak ñi nga xamante ni bi ñooy ay ñoñam di ay ndaw di ay soxna yoo xam ne ñi nga fa woon
baare bépp mbedd boo xam ne mi ngi jëm fële ci kër Ousmane Sonko ngir aar ko. moom sax kër Ousmane Sonko sax dafa mujj doon lii lee di sële bu yoon boo xam te ni way bañkat yi la ki ñu ko xamal muy Abdou Sané doon coordinateur bu parti bii di Pastef mu ñuy xamal solo si nga xam te ni am na ko ngir ñu aar ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ngir bañ ñu fuqati ko ci seen loxo yóbbu ko fële ca Ndakaaru moom sax mi ngi naan ndokk bi nga xamante ni am na ñoo xam ne taxaw nañ jonn ngir aar seen projet bile. ñu ñuy xamal sax ni moom mile di Abdou Sané ni xeex bi day wéy li fileeg ñi ngi jël ay lu jaaduwut ci yoon di ko teg ci seen kaw leader bi di Ousmane Sonko. ba tey yéen a ngi ànd ak ñun ci xibaaru biir réew mi ci Mouhalim Info ñu ñuy xamal ni ndaw ñi nga xam ne ñu ëpp ci ñi ñëw foofu ca Casamance ñu bëri ñu ngi jógee fi ñuy wax Bignona toll ci ay fanweeri kilomètres digganteem ak dëkk bii di Casamance. ñuy laaj sax ni ginnaaw ndajaloo bañ fa dajaloo ndax doonul loo xam ne mën naa gàkkal ginnaaw bi ñu toogee ay ati at muy dëkk bi Casamance nekk ci ay jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñooy woy fupp yi di waa MFDC mu mel ni Daouda Sow day tontu lu ni mel moom mi jiite mouvement dëggu bokk ci ñi jàppal tànk président Macky Sall moom nee na gëmul loolu ndax mbir mi xewul ci Casamance gépp waaye mi ngi xew ci li wër kii di kër Ousmane Sonko moom ci boppam mi ngi xamal sax ni xeex bi du xeexu waa Casamance waaye xeexu Ousmane Sonko la ndax moom moo am lente ak yoon moom sax moo ñuy xamal ni ginnaaw bi nga xam ne njiitu réew mi président Macky Sall amal na conseil des ministres maanaam dajeem ak jëwriñ yi moom ci boppam mi ngi woote ngir ñu gën a saxal jàmm fële ca Casamance moom mi ngi wéy di tàllal loxo ñëpp képp koo xamante ni bii rek dogu nga ngir jàmmi Casamance gën a sax. ñu jeexale xibaaru bi réew mi ak mbirum Mati Sarr Niang di taskatu xibaar ginnaaw bi ñu ko dégloo démb ci alxames ji fële ca sûreté urbain moom Mati Sarr dina janloo ak ki nga xamante ni bii mooy procureur tey jii ci àjjuma ji ki ñu ko xamal mooy ki koy layal di maître Moussa Sarr ñu ngi xamal sax nag ginnaaw yi nga xamante ni gàlloon nañ ko ci ay ndoddam muy woote fitna woo askan wi ñu génn wala xotti war may ñi nga xam ne ñooy way attekat yi gàllaat nañ ci ndoddam leneen mooy jëfe loo xamante ni bi du sa liggéey ñu ngi xamal ni kii di journaliste bi maanaam kii di taskatu xibaar bii di Mati Sarr Niang amul li nga xam ne mooy carte nationale de la presse ñuy fàttale ni kii di procureur de la république moom ci boppam moo ubbil boppam dossier bi ginnaaw bi mu gisee ay mbind yu ñu fësal ci page Facebook bu Mati Sarr Niang foofu la xibaar yi buuree ñu leen di jox ndaje ngeen ànd ak programme Mouhalim Info bu ñeenti waxtu jotee di ngeen ànd ak Pape Maguette Niang ci xibaaru bitim réew mi bu juróom-benn waxtu jotee di ngeen ànd ak Ndeye Fatou Diop ci xibaaru tàggat yaram bu 21h jotee di ngeen ànd ak ki nga xam ne mooy Khadim Fall ci jotaayu politique ngeen wéy di ànd ak traduction yi ci xibaar yi nga xam ne ñooy am ci biir réew mi ak ci bitim réew ak ki nga xam ni moo di Serigne Modou Cissé ñu ngi leen di ñaanal kenn dalug jàmm. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.